wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ji xëjul fenn la. naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal. sarax dana fekk juróom-ñaari fukki deeyin yu ñaaw, dana yokk daraja, dana dindi bàkkaar, dana yombal jéggi siraat. te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat, ndax xalaat mooy jàjj nit, mooy setal xol, mooy fàttali yàlla. ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee. bu xiifee wut lu mu lekk, bu maree wut lu mu naan, bu soxlaa yére toppatoo ko, moog baahima yi yem képp, du fàttali ko dara ci ëllëg. te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demeen, ndax ñoom kenn toggu leen jëf, kenn bindalu leen bàkkaar. amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima te mooy muy delloo si xelam.